solo kon ñu dem rek ci revue des titres commencé ko ak Le Soleil ñoom nag li ñu daal di xëyit bokk na ci li nga xam moom mooy emploi agriculture pêche réduction du train de vie de l'État li nga xam moom mooy vulgarisation de la vision li nga xamante moom mooy 2050 les directives du président en tout cas le président Bassirou Diomaye Faye daal dina ci joxe li nga xam moom mooy ay directives. mais lu am solo la parce que yooyu dafa bokk ci li Sénégal soxla. ñu xool côté emploi nu ñu ko gën a mën a dooleele ba ndaw ñi mën a liggéey. très important bu ñu waxee emploi nag yi topp ci ginnaaw yëpp dafay dooleel emploi muy agriculture muy pêche. muy réduction train de vie de l'État heureusement bi mu génnee ci état ci boppam. parce que ñëpp xam nañu ni loolu la ñu doon jàmbat train de vie de l'État dafa cher ba jéggi dayoo dafa ëpp. ci nguur yi fi nekkoon. kon nguur gu bees gi bu ñëwee nii da ciy bàyyi xel pour mën ci sukkandiku boole ko ci li muy naatale Sénégal def naa lu am solo la lu ñuy rafetlu la surtout bu fekkee dañ ko boole ci ay directives yu président de la République teg pour mën a taal koom-koomu Sénégal c'est une bonne chose lu rafet la Khalifa. voilà mu ngi noonu lu rafet la justement ñu dem ci yor-yor Ziga meeting bi nga xam ne nag Pastef dina ko amal foofee ci Dakar Arena loolee nag samedi lay doon mu mel ni le pro décline la stratégie du fundraising pour les législatives loolee la ñu daal di xamle. waaw Ousmane Sonko bien sûr en tant que chef du parti. waajal élection yi lu xel mën na nangu la kon bu fekkente ni bi xàll na yoon wax itam nañ ciy demee lu xel mën na nangu la parce que kenn ku nekk muy chaque coalition chaque parti politique am nga sañ-sañu def li nga xam ni jàpp nga ni moo lay dooleel ci élection législative yi ñu dëkkmal moo lay jox ay limu député à l'Assemblée nationale de toute façon jàddugul yoon mu ngi ci yoonu def comme ni ko yoon jàppandale waxtaan ak ay militants am pour xalaat mën a liggéey mais Maître Moussa Diallo dafa wax lu am solo ci wàllu organisation JO yi parce que toujours mu ngi nekk ci loxoy ancien système. ok. waaye du graaw parce que ñi ko yowoon ci ancien système ñoo ko mën a continuer parce que ñooñu aussi du ñu jouer dong pour Sénégal mais dañuy jouer pour garder seen crédibilité au niveau international. parce que am na ci ñenn ñoo xam ni du ñoom ak état mais ñoom ak fi ñu toll la au niveau international donc jàpp naa ni loolu mun na leen dimbali bu leen état jàppale. ñu am ndam incha allah ci organisation bi Khalifa. voilà justement kon am na solo ñu dem ci l'observateur ñëw ak ñun ci li nga xam ne rek moom mooy département bu Fleuve Sénégal jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy daal dund may lu tolloog sax 35 000 personnes yoo xam ne ñu nga cay jafe-jafe waaye premier ministre la mu daal di xamle mooy annoncé ni ab enveloppe 8 milliards boo xam ne président daal dina koy génne ngir mën leen a daal di taxaw. waaw xam nga démb donc maa ngi koy wax fii démb maa ngi naan après ministre de l'intérieur maa ngi am yaakaar ci ni ministre bi wax lu jëm ci wàllu solidarité nationale dana fa dem parce que loolu mënut a ñàkk parce que nit koo xam ne ndox mi dafa nangu sa dëkkuwaay amatoo fa dëkk déjà boo nekkee koo xam ne amatoo fa dëkk di nga soxla lekk di nga soxla naan di nga soxla dem liggéey donc bu fekkee toll nañu ci 35 000 personnes yoo xam ni amatuñu accès ci Sénégal dañ leen coupé ci réew mi ñu génne benn enveloppe jagleel leen ko muy enveloppe boo xam ne xëy na xaalis bi la ñuy tudd noonu mais liñ ci jublu mooy ndimbal ci wàllu lekk ndimbal ci wàllu naan ndimbal ci wàllu dëkkuwaay ak wàllu colin. donc yooyu heureusement gouvernement bi gis na ko ba tax mu taxaw ci génn somb toll noonu lu ñuy yaakaarlu la te xam nga jagleel gi ñu leen ko jagleel nii laluwul ci wàllu politique parce que déggoo benn yoon ñu annoncé ko wala ñu glorifié woo ko mais journal bi moo ko bind muy démarche bu am solo boo xam ne même war nañu ko tàmm nit ki warut a séntu jaajëf ci def li ko war nit ki warut a séntu jaajëf ci def lu ko war heureusement bi que ñi ñuy gouverner xamee ba nga xam ne yu mel nii bu ñu koy def sax duñ ci soxlaati muy am yenn ñu koy médiatiser ci façon boo xam ni moom la ko gars yu APR yi doon defee. te bu ñu bàyyee ñenn ñi aussi ñu jéem a samp laaj naan ndax Sénégal mu ngi état boo xam ne bu ruiné la ndax 8 milliards yi ñu génnee. dégg nga maanaam bu ñu bàyyee ñenn ñi ñu commencé génn xaat commencé ni ndax Sénégal kon jafe-jafe yi ñuy wax mu ngi fi ci bu fekkee 8 milliards dañ ko génne du ñu xool jafe-jafe yi nga xamante ne mu ngi dal ñu ñu koy yóbbul. non loolu ku ko wax dañuy xam ne. dama gis ku bind loolu. non parce que amuñu xam-xam Khalifa. parce que Sénégal bu fekkee am na jafe-jafe itam xanaa état bi am na kees gu muy doxee. xanaa réew mi am na budget.
Sénégal mënut a am jafe-jafe ba nga xamante du faj ay urgence mënut a am jafe-jafe ba du fay salaire. Sénégal ñu ngi liggéey ñu ngi def ay recouvrement ci côté douane ñu ngi def recouvrement impôt et domaine dañu bu ñu fàttali dañu am ay institutions yoo xam ne ñu ngi def seen liggéey comme ni mu jaadoo benn 8 milliards bu ñu yóbbu dimbale ko ay nit yu loru loolu foog nga iñaan lool soog di poser ay questions naan fan la ko nguur gi jëlee parce que boo veillé woon tey bàyyi xel ci ñi nekk ci ndox mi fu ñuy fanaan lu ñuy lekk lu ñuy solo bu nguur gi génne woon 50 milliards sax waroo laaj fan la nguur gi jëlee 50 milliards 100 milliards du xaalis ci nguur 100 milliards du xaalis ci nguur problème bi kay mooy ñi téye 100 milliards yi ba noppi sàcc ko ñooñu la ñu ni li ngeen wan na indi leen ko nañu lijjanti loolu ba noppi. bàyyi ba élection yi passé ba ñu focus leen. waaw. voilà justement ñu dem ci Sud Quotidien ñoom nag li ñu daal di xëy bokk na ci déficit budgétaire ak li nga xam moom mooy dette publique entre 2019 ba 2023 FMI moom dafa daal di conforter li nga xam moom mooy IGF ba noppi di exiger li nga xam moom mooy ay mesures radicales mu mel ni en tout cas FMI moom ba léegi Ousmane Sonko la mu daal di waxoon da ngay xam ne moom la ñu àndal. mais mën nañu àndal FMI Ousmane Sonko la ñu mën a àndal bàyyi Ousmane Sonko yëbul waa Sénégal ba taxaw di leen wax lu dëgg ci affaire xaalisu dëkk bi. maa ngi lan lay wax ñoom ñi koy weddi ñoo waxul dëgg nañu waxante dëgg. c'est-à-dire Ousmane Sonko ban intérêt la am ci di ñu wax ci xaalisu Sénégal loo xam ne amul mais budul ñun ñi jàngul sax xamuñu dara mais mu respecté ay nattangoom yi doon ay inspecteur impôt et domaine comme moom mu respecté ñi mu bokkal réew mi mu respecté ñi mu bokkal parti. mu respecté ñi nekk ci administration bi di liggéey quand même caaxaan baaxul FMI ak Banque mondiale bu ñu dëggalu li Ousmane Sonko wax mettre la pression pour xaalis bi leer mais gars yi nañu waxante dëgg. nañu waxante dëgg am na yoo xam ne caaxaan la am na yoo xam ne ay caaxaan la. nañu xoolal nañu génn ci yi ñu ne ni ko xale yi di waxee nañu génn ci yi ñu ne. fii kenn joxewu fi chiffre bu nekkul dëgg li ñu wax mooy li am dafa am xaalis bu ñu leb pourtant dañoo détaillé lu leer dañu ni. li ñu am après bi ñu defee ay enquête ak ay audit bu ñu daan leb 75 francs mooy fukk ak juróom dañu ni banque mondiale da nga ñuy lebal 150 francs banque mondiale ne leen déedéet yéen 75 doy na leen. ñu ni banque mondiale non déwén dañuy am ay élections te suñu réew itam fi ne dafa xaw a tàng ci wàllu manifestation foog ñu am lu ñu denc suñu ay kees. en cas bu ñu mënatul a continuer def ay activités réew mi am réserve bu mu doxee bu ñu continuer def ay activités itam réew mi dafay soxla xaalis parce que du ñu mën a continuer toujours di continuer di def ci ay partenariats ak yooyu ñu bëggoon li ñuy lekk déwén ngeen joxaale ñu ko ñu denc ko. la ñuy lekk déwén nag ba ñu ko joxaalee pour ñu koo denc au lieu ñu denc ko def ko ci kees yi dañoo ñëw fa ñu doon denc dund bi fekk ñu ko fa te ki nekk ci buntu magasin ba bindul. turu ki jël si woon dund ba saako yooya bindul ba waxtu la fa saako yi génn maanaam saako yokkoon ba muy génn xamuñu bunt bu mu jaar. loolu mooy wax ji am sàq la. ok dañuy def am sàq ñu semm dugub ji ba sàq bi xaaj. ñu teg ci ay peggu sàq semmaat ci kaw ba noppi soo ko teg ca jàng bi ci kaw xadd ko bi ñu demee ba nawet bi commencé ñuy tibb. ñu waxoon ñu ne déwén kat boo saaganee dugub du am mën naa am bekkoor te tool yi fi nekk yépp ay jàtti dugub la gerte la ñu koy bay kon waajal leen. ñu ne nañ fexe ba ci dund bi kon nañ lekk dong li nekk ci kaw bu déwénee bu nee teroo itam fekk dugub amul ñu jël wàll gi féete suuf léegi bi ñu ñëwee nguur gu bees gi dafa ñëw ca sàq ma gis ni tibb nañu li ci kaw ba tibbaale li ci suuf ñu ni déet soxna si doon bojj. ñun dañoo semmoon ci suuf semm ci kaw li ñu semmoon ci suuf anam soxna si gisuma ko ñu déet xanaa même boo ko gisul itam daañu xam dàgga juñ ko bojjee mënoo wane dàgga juñ ko bojjee waaw xanaa kon daañu gis xitax ba wane woo xitax ba ñu ne xanaa kon daañu xam ban kër moo lekk cere ja buñ ko defee cere noonu la demee de. léegi nag soxna si nekkoon ca sàq ma daan jël dugub di bojji mooy ministre finance yi Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo Moustapha Ba la ñu ni leen. dugub jii ñu semmoon daaw ci sàq bi xaaju daaw ba jeex na xaaju ren bii nag dañu ko gisul fu mu dugg waaw te nawet teew la dañoo bëgg a bojji pour jël dugub ji teg ko di ko defal cere même bu dee yan na sax baax na ñu ni dugub nekku fi te ki ndaw si doon jël dugub ci sàq ma mënut a wane fan la doon génnee dugub jë
waaw léegi nag borom kër gi war a dundalaate te dem ci sàqam fekk fa dugub ji ñu ni ko doo ko wax waaye borom kër kay bu waree dundal ak njabootam fa mu semmoon dugubam ca sàq ma dem fekk ko fa dina ñëw ni waa kër gi wax dëgg yàlla sàq ma sàcc nañu ko. te bu ñu ko sàccee nag du ñu laaj lu dul ki amoon caabi sàq ma ñu ni ko sa waay ndaw soxna si caabi sàq mii kat wax dëgg yàlla di nga ñu wax kan moo ci dugg parce que caabi ji sa loxo la nekkoon mooy Moustapha Ba mooy Amadou Ba mooy Abdoulaye Daouda Diallo lii mooy wax ci waaw borom kër nu muy kàcc ci dañoo jël sama dugub. ndax boo demee ca sàq ma xam ba xam ma nga fa nekk fa caaxaan baaxul dañuy caaxaan lii ñu ne du dara c'est-à-dire li ñu nekk moo amul bu ñu génnee ci élection yi daañu xam ba xam xaalis bi sàcc nañu ko wala déet. Ousmane Sonko wax na ko démb ci déclaration boo xasee ba nekk ministre dafa am lu ñu lay toppee nañ la war a toppee nag pour nga leeral ci alalu askan wi dañu koy saxal ci assemblée nationale. comme gars yi neewoon nañ ñoom ñoo am majorité lu leen neex la ñuy def ñu jëlee fi majorité pour dem ci élection yoo xam ne. bu ñu noppee bu ñu joxee président majorité dina mën a liggéey comme les sénégalais soxla Khalifa képp ku sàccoon di nga ko guqiwaat te liñ nar a dajale ci am koom dana investir lu bëri ci Sénégal gars yi dañoo sàcc ba niin. ba niin Khalifa niin bat Khalifa gis nga danger bi gars yi Macky Sall yi indi woon Sénégal. mooy dañu demoon ba jàppale yow sénégalais bi le pauvre sénégalais ndeysaan tey boo demee ci dëkk yi nekk Dakar yëpp commune yëpp étranger yi ñoo fa ëpp ay kër billaahi quartier boo dugg bu ñu la limalee ñaari kër yu ay sénégalais moom yi ci des yëpp ay sénégalais ñoo fiy dëkk mais ay étranger ñoo koy moom ba ci même ay jamono dañ doon wax naan ñi am ay kër tey loué ay nigériens la ñu bëgg a loué parce que dañuy fay lu cher bañ ko wax naan étranger yi ñoo tax léegi kenn mënatu la am location léegi étranger yooyu nag dañuy jënd ay terrain di ko tabax fii Sénégal di ko loué am na ay étranger yu jënd fii kër Sénégal. tabax ko ni duñ ko loué ay sénégalais non nguuru Macky Sall moo bon. lu ne xew na fi. li ma la wax nii demal réalité sur le terrain da ngay dem ci benn quartier gis fa ay immeuble boo wàññee 5 immeubles. wallahi Khalifa benn la ci benn sénégalais du moom yi ci des yëpp non seulement ay étranger ñoo koy moom ñu laxas ci jaan cheral ko ba noppi yenn saa yi nga ñëw ñu ne du ñu luwee sénégalais daa bëri waxta daa day tëg di daa njub la Khalifa boo demee Dubaï nga am appartement du ñu lay jaay appartement bàyyi la ñu lay jaay ak loo fa mën ci tabax après 40 ans da nga koy ñàkk dañ koy démolir Arabie Saoudite bàyyam 25 ans la loolu moo tax da ngay gis hôtel bu ne ñoom mu baax lépp normal ñu daaneel ko parce que occupation baay bi mu doon occupé suuf si jeex na mënoo créer entreprise wala nga am boutique lu dul ni da nga am partenaire saoudien wala Dubaï Sénégal ngay ñëw fekk sénégalais bu am boutique am nga ñëw tiital ko ci boutique am mystique ko génn ko boutique am jël boutique ko mu nekk sa client ñun ñu ñàkk lépp luy suñu commerce ñeneen di ko contrôler nga gis ay étrangers yoo xam ne Khalifa ñu dëkkul Sénégal. ñu dëkk Guinée wala Mali dañuy nekk France liggéey fa ba am xaalis au lieu ñu dem seen dëkk jënd fa kër tabax ko fii la ñuy ñëw Dakar jënd fi terrain tabax ko. di ko loué ñibbiwaat France te bu ñu demee France du ñu fay location de ca logements sociaux yi la ñuy dëkk. du leer laa lay wax lu ma kenn nettam lu ma dund man. lu ma xam Khalifa da ngay dëkk ci logements sociaux yi France di joxe. am fii ay immeuble billaahi te doo sénégalais moo tax yooyu dañu ko war a lijjanti nguuru Macky Sall gis nga boo awee boo demee ba 50. booy dem Thiès dem ba 50 nga jàdd 50 dugg ci àll bi am na ay dëkk yu ñuy wax ay mbul wala balaa ngay egg 50 ay yeebaa ut ci autoroute bi dem ba génn ji ay BD. Khalifa na fa gouvernement bi dem def recensement set yàlla xam na ni bu fekkente ni bi fukki junniy parcelle la ñetti junni yi la Sénégalais yi moom 7000 yëpp ay étranger que moom. non vraiment. saa waay tey capital bi ay étranger ñoo koy contrôler ci côté logement ay étranger ñoo koy contrôler ci côté boulangerie ay étranger ñoo koy contrôler ci côté commerce. ay étranger ñoo koy contrôler ci côté agence immobilière ay étranger ñoo koy contrôler ci dawal taxi de roue
2 roues. ay étrangers ñoo koy contrôler ci njaayu mbedd. ay étrangers ñooy contrôler lépp tey Sénégal. même 2 roues tricycle aussi teg. foo def déguerpissement le lendemain ñu ñëw sancaat fa. bàyyi mënoo di liggéey sama dëkk luy bien nga jël ko te doo fay taxe doo fay impôt ñu soppi ñu ñun Sénégal ay doxandem xoolal am na yoo xam ni mënoo koo def dafay radical de. mais de façon stratégique foog ñu def ko. billaahi mënta ñàkk lu ko mooy li amoon nami bi dina am Sénégal daañu xëy ñu njëkk ni nekk te ñu ay étranger lañu suñu biir dëkk te loolu soreetul. Xalifa boo jógee li ñuy wax triangle bi c'est-à-dire boo jógee Dakar dem Thiès jógee Thiès dem Sindia Mbour quoi am na ay société yu fa tabax ay logement yoo xam ne ay étranger ñoom moom société yi bu dee ay société yi nga xam ne ay occidentaux ñoo leen moom sax dafay logique parce que au moins balaa ñu leen a kooj dinañu respecter normes yi am ci seen dëkk ci wàllu logement mais en dehors de ça li fa nekk ci suuf lépp ay étrangers africains ñoo ko jënd xoolal di def lu leen neex ñun ñépp tey ay doxandéem lañu Sénégal ci anam yu bëri nag laa la wax loolu nag daañu ko soppi te loolu nguuru Macky Sall moo ko fi indi Xalifa moo tax bu ñu taxawee nit ñi waxuñu ci lu am fulla waxuñu ci lu am fayda naan dañuy wedd Ousmane Sonko FMI wax na lii FMI wax na laa FMI wax na lii FMI wax na demal ci hôpitaux yi. demal man def naa benn enquête ci hôpitaux yi xoolal malade yi nga xam ni yépp ñoo am lu ñu fayee pratiquement du ñu ay sénégalais parce que réew yi ñu dendal en général ñun ñoo leen jiitu ci côté médecine te médecine tey dafa soxla xaalis boo tawatee dafa soxla xaalis. mais tey Sénégalais yi am feebar yu compliqué yu yépp dañuy jël ay rendez-vous yu dul jeex. pour ñu def hospitalisation ça pose problème lalu hôpital boo dem ko fa tëdd ab étranger la parce que moo am lu mu fayee faju non dëkk bii li fi nekk lépp dëkk bii li fi Macky Sall bàyyi balaa moo baaxaat nit ñi nag boo waxee ay BRT lañ la wax ak ay TER yow loolu du luxe parce que ku am teraanga doo jël TER. ku yàlla dimbali doo jël BRT loolu du luxe. ñu ñuy sonal ak BRT ak TER loolu mooy réalisation Macky Sall BRT ak TER kon de dellu nañu gannaaw. dëggantaan transport public da nga ci def lu bees. loo xam ne ni mu coûté Sénégal xamuñu kañ lañ koy fay ba noppi loolu du réalisation loolu ay caaxaan la fexe ba nit ñi ku nekk yëg sa bopp ci biir réew mi bu ñu la dompetee nga xam ne yow mii dañu laa dompat maanaam yaa ngi ci biir Sénégal étranger yi ñuy jaay ay suuf ñu takkal ko. bu ñu la xoolee amoo nationalité sénégalaise doo am kër Sénégal loolu mooy dëgg. nga ni loolu mooy dëgg Xalifa loolu mooy dëgg suñu nationalité yi ñuy jël aussi bâclé ko ñu xoolaat ko nañu def audit Xalifa Fall da ngay dem ci registre bi nga juddoo nga juddu telle date 12 août 81 Daaru Xuddoos. nga dem ci registre ba ñu fekk fa. Ablaye Timbera. keneen. Ablaye Timbera nga fay fekk. wala Makodou Diakhoumpa. wala Sidi Ndiaye. kan moo am courage jaay nationalité. sénégalaise non dëkk bi non ñun. dafa yàqu Aliou Sall di wax ñun yàlla yàlla yërëm. c'est-à-dire manque de morale bu toll noonu c'est-à-dire ñàkk nite gu toll noonu kenn xamul loolu lan la di gàdd ci nguuru Macky Sall. ñu jàpp benn officier état civil wala benn nit koo xamante ni simple employé la état civil muy falsifier ay extrait de naissance yu nekkul ci base de données bi nekkul ci registre bi ñu jàpp leen yóbbu leen kaso tëj leen ay 3 mois rek bàyyi leen sans communication. ñu vaquer seen i préoccupations. ñu continuer seen te du am communication. c'est ça non. non libéraux yi li ñu yàq Sénégal. Sénégal yàqu ko ci àll. du neex a defar de. voilà mu ngi noonu justement ñu dem ci les échos ñëw ak ñun ci campagne yi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal ak Abdoulaye Sylla moom àndut ak APR àndut ak ki nga xamante moom mooy Pastef waaye beneen point ci jamono ji nga xam ne Bakel Matam ñu ngi ci ay jafe-jafe en tout cas les échos lam daal di xam ne mooy Sonko mu nga daal di lancer ab campagne de levée de fonds
est-ce que Pastef donc ñoo fi nekk parti quand même. xam nga am na ñoo xam ne ànduñoo ak Pastef ànduñoo ak APR parce que APR ak Pastef dong duñu fi parti loolu nangul nañu ko. mais nañu wax lan mooy doxalinu politique am. nee na Sénégal bu équitable la bëgg. nga xam ni progrès ak partage partout dafay am solo alhamdulilah nañ ko nangul. waaw nañ ko nangul loolu moom sañ na ko. mais beneen point bi ci suuf. beneen point bi ci suuf. muy ban si. ci jamono bi ñu waxee ni Bakel Matam ñu ngi ci ay jafe-jafe ñu ni Sonko mu ngi lancé ab levée de fonds pour dem campagne. waaw mais dañu ne ci jamonoy campagne. dëgg. Ousmane Sonko démb bi muy wax dafa wax en tant que président bu PASTEF. observateur xëy bind ni gouvernement bu Sénégal génn ni 8 milliards pour assister. ñi am ay problème ca Bakel ak yeneen dëkk yi di Bakel. kon gouvernement bi mu ngi def li ko war. dëgg. mais à part gouvernement bi def li ko war gouvernement bi def na conseil interministériel. pour waajal JO yi ak bépp événement bu laaj conseil interministériel. kon kay loolu amul dara loo xam ne lompoñ na ci ni gouvernement bi doxee n'empêche ñi jiite gouvernement bi ci parti politique la ñu jaar ba nekk ci kaw gouvernement bi. donc ñu dëgmal ay élections législatives ñu bëgg am ay député assemblée nationale. mais bu leen neexoon tey Macky Sall mosu def levée de fonds Abdoulaye Wade mosu ko woon def ci xaalisu état lañ doon campagne ak bépp privilège te kenn mënu ci woon tous. ñiy jël xaalisu état bi ne ko fa tegg ni ñu soxlawuñu dañuy campagne waaye ñun ci suñu biir sax ñu ñoo cotiser nag. cotisation yi nga xam ni ci jamonoy Antoine Félix Diome soo ko defee mu tuumaal la terroriste. jàpp Hannibal Djim dugal ci kaso bi jàpp kaneen ak kaneen léegi nag lancé waat nañu koppar muy liggéey ñuy def ay fonds kenn amu ci pexe. waaw. mais gisoo li njëkk a wax ci kaw ci jamono bi nga xamee ni ñii ñu ngi ci ay jafe-jafe ñoom ñu ngi def lii. moom laa wax noonu. pourquoi ci jëm loolu lu mu ci wut quand même. Khalifa bàyyi leen ñu bind seen article ni mu leen neexee. Khalifa bàyyi leen ñu bind seen article ni mu leen neexee. waaw ku mu neex nga ne Ousmane Sonko tallul ñi victime yi nekk ca Bakel. pourtant ñoom la jëkk tudd de ku mu neex nga wax loolu. kon Ousmane Sonko li mu wax lépp ci discours bi liñ ci dégg mooy levée de fonds la lancé pour dem campagne d'accord waaye man Mansour dégg naa mu mettitu li askan woowu dund. dégg naa mu yëkkati ci kàddu yu technicien bi nii ñi doon wax ni barrage bi la bu dul woon barrage bi mu gën a metti dégg naa ko dégg naa itam mu wax tontu Macky Sall ci njombe yi Macky Sall yi jéem a miim li ñu denc ëpp li génn dégg naa itam ci kàddoom mu wax ni am na ñoo xam dañu jalgati alalu askan wi mais pour ñu mën leen a topp foog ñu am majorité à l'Assemblée nationale. dégg naa ba ci benn pàcc bu tuuti laa dégg mu wax itam ñu ñoo boole joxante loxo pour seen ndaje bi ñuy lancer seen campagne pour def campagne dem ci élection législative yi kon la mu wax lépp loolu lañ ci dégg dama ko doon waxtaan ak benn mbokk après gàmmu gi ma ni leen man bi ma toogee ci sama kanamu kilifa Seydou Mouhamadou Moustapha mu waxtaan ñetti waxtu wala lu ko jige di waxtaani dund rasulillahi di waxtaan xam-xam boo xam bi ma jëlee note xam naa ne fii ba déwén du ma jeexal sax pour comprendre li mu waxtaane ak man ci dund yonente bi benn ma war a am 3 mois pour jéem a décortiquer discours arabe bi mu bind ci rasulillahi awale ko ci isa shamsu kuwirat wa isa nujubun kadarat nan laa ko mën a comprendre pour mën maa jëriñ benn minute bi nga xam ne wax na ko ci wàllu politique loolu di ma intéressé kon man sama nit ak foon la jëm Khalifa nga nekk njabootu kilifa diine bàyyi sa ay soxla taal sa oto dem gàmmu ji def fa plus de 24 heures mu waxtaan ci rasulillahi ñetti waxtu wax politique benn minute yow ñu lay laaj loo comprendre ci li wax ci wàllu politique après li ëpp 2 heures de temps yu mu waxtaanee li guddi gi tax ñu woote guddi gi. yow intéressé wu la gis nga fi Sénégal yi toll. foofu la niveau sénégalais yi toll man ko man doxewu ma noonu sama kilifa gi ma woo li ma woo man loolu lay déglu loolu lay jàng la ma jàngal lay fexee comprendre c'est exactement Sénégal foofu lañ toll léegi
mu nekk kilifa diine mu nekk kilifa aada booy wax Sénégalais bi keneen ku ne ni nga toogee ni nga bëgg a comprendre ngay comprendre mais pur mooy dafa am ñoo xam bu ñu comprendre ba noppi nag dañu bëgg yow mi ñu jàkkaar lool nga déggee comme ñoom ni ñu bëgg nga déggee ko yow. xam nga dañu bëgg yow ci biir discours bi li ñu ci comprendre ñu imposer la yow nga jëlee discours bi comme ñoom ni ñu ko comprendre maa bañ ki woote wax na fukki pàcc ak juróom yow pàcc bi nga ci bëgg a jël utiliser ko yow utiliser ko. man bi ma jàpp ni amal na ma njariñ ci sama diine ak sama dund man boobu laay jël te boobu lañ la woowee te boobu lañ la woowee maa ngi ci doon waxtaan ak benn mbokk Maître Moussa Diallo mënu ko man du ma toog sama kanamu kilifa. di dégg leneen lu dul li ma woowee te su ma noppee damay dem jéem koo mokkali jéem ko pratiquer mais du ma ko commenter parce que niveau bi weesu na ma pour ma koy commenter. mais Sénégal nag noonu lay doxee tey si moo tax li ma doon bi ñuy commencé émission bi Khalifa li ma doon wax ci côté niveau. nit ki envoyé la audio bu 10 minutes nga déglu ci 10 secondes répondre ko audio bu 20 minutes c'est ça. c'est ça man du ma fecc ci géew boobu boo nekkee journaliste nag ñu wax. lu la neex Ousmane Sonko wax na ba sonn yow benn wax moo la ci neex mooy nee nga muy woote wuti xaalis pour dem campagne ku campagne wul kooku loolu la bëgg a dégg mais dégguma loolu man dinaa dégg loolu déggaat leneen c'est-à-dire li ma bëgg mooy comprendre intégralité de son discours. Et c'est tout. te loolu mooy l'essentiel. voilà justement mu nekk lu am solo kon yaakaar naa fi la ñuy doon jeexle nga xam ne moom mooy Revue des Titres dañu lay bàyyi rek nga tàggu ñi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel.